asalaamaaleykum suñu mbokk internet ci ñu ngi leen nuyu bu baax a baax leen ziar di leen wax ni dalee na jàmm seen chaîne Dakar People tey ñu ngi fii kër Selbé nag kenn dootu ko présenté Selbé ñu lay nuyu di la bàyyi ñu nuyu askan bi. damay wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla bu wér di ko sant julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Fatima toog Zeynab ak Ruqayya ak Ummu Kalsum di ziar waa adduna bi yëpp di sant yàlla julli ci yonent bi sant Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy sama sëriñ di sama wasila muy Ahmadul Khadim Khadimu Rasul bàyyi basak baaraak maami dana Cheikh sama góor gu duggoon ci géej gi sëgg sigi jëba takk suuf di delloo ziar sëñ Muntaxa Mbàkke Balla Aysa di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér duñu mës a fàtte sunu xarit macha allah al Moustapha Siddiqu sëñ Moustapha Sy njiital Moustachidina wal Moustachida di ko ziar bu baax si Malick di ko jox wàcc waayam surtout Seydil Hadj Malick Sy bi surtout sëñ Babacar Sy bi di doomi Cheikh Tidiane ak Al Maktoum ñu ngi koy ziar bu baax a baax si di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool sëñ Moustapha yàgg fi lool ba màgget ba doo xam ne kenn te ànd ak wér si ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu waa àdduna bi yëpp di leen ziar. di lay fay Selbé mais bàyyi ñu tàmbali ci ay question bëgg nañu xam si loo nekkoon parce que gëj nañ la gis trop. waa xam nga Selbé yaay booy dañ koy wax loo rek suñ ko wax loo rek mu wax suñ ko wax loowul du wax Selbé bu sañoon sax du wax waaye nattu yàlla danga koy nangu ndax wax bi neexut maanaam àdduna bi yëpp di déglu benn nit te boo waxul ñu ne lu tax waxoo soo waxee ñu wax la leneen am na ñoo xam ne sax boo demee yaa leen gëni maam maanaam sax ñu taxaw di la wax loo xam ne waruñu la koo wax dañ ñoo wax loo rek bu ñu wax loo wuloon duñu wax waaw mais yenn saa yi nag bu ñu wax loo rek suñu waxul it duñu am jàmm looloo tax ñuy wax waaw moo tax bu ñu waree wax rek dañuy wax bu ñu waru wax aussi dañuy def ndànk dal ba ñu wax loo ñu rek ñu wax. am na solo Selbé. mais ñu tàmbali ci kii bi Coupe d'Afrique bi. maa ngi passé. ñu fi xew ba final ba. lan moo xew Selbé ba Sénégal mu fexe ba jël coupe bi. non xam naa bu dul démb bu dul tey di suba. ndax ginnaaw Sénégal yaakaar naa gëjoon naa dem final macha allah ba yàlla may ñu final ñu waroon a am suñu coupe waaye mbirum jinne moo doy waar jinne jooju de su ma mënoon a xeex ak moom damay xeex ak moom jinne jooju dëkkut Sénégal xam naa nag dina jaaxal nit ñi ñoo moomoon suñu coupe ba biñ ne suba la barkati laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah biñ ne suba la match bi damaa yeewu maa gis li ma gis rek jinne ji ñëw sama nopp càmmooy ne ma doo gañe tegal ma saa këriñ ma tiit këriñ moom fu ñu la ko tegale mooy coow li topp na la léegi nag maraa di jóg bi ma jógee yeewu tiit ubbi sama buntu xool drapeau bi wadd drapeau Sénégal bi wàcc ma ne allahu akbar ay ñu daan fekk xale yi ci saal bi ma ne ay ñu ne lan ma ne musiba am na de ñu ne lan la ma yaay waxu jàmm na nee nañ ma jinne ju góor yi ñëw na de nee nañ ma doo gañe waaye man lu ma mënti am na àdduna bi xam ne damaa romb Sénégal na àdduna bi yëpp xam ne sama réew rek a ma ñor bu ma sañoon jamaa dina fi génn bu ma sañoon or fii lay ëppee bu ma sañoon gaz ak pétrole lépp loo xam ne dafay développer Sénégal dafay indi koom-koomu réew rek sama réew mi dina ko am ndax fii laa am man fii laa tiitoro bañ naa ko mosuma dem benn réew bu dul màkk ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama réew rek a ma ñor su fekkonte ne man maa koy joxe kon jox naa leen lu ñu war a am lépp waaye suñu borom moo koy joxe xanaa ñu yokk ko tàllal loxo rek pour mu indi fii coupe bi ndax suñu xale yu góor yi développement la coupe bi bu ñëwee xéewal dina am chômage bi dina wàññeeku jigéen ñi mën nañu dem liggéey jigéen war naa liggéey góor war naa liggéey man lu baax rek ma tax a jóg vraiment suñu réew gën a jëm kanam wallahi saa su ne moom laay xalaat loolu rek laa bëgg bugguma sañoon sax kenn du werante kenn du xuloo jàmm rek mooy am ci réew billahi allazi la ilaha illa huwa moo nekk ci sama xol bi suñu réew développé jëm kanam te am naa yaakaar ci sama borom suñu borom incha allahu rabbi budul tey dina doon suba xanaa ma dee mais tant que maa ngi dund de du ma tàqale kooku yéene sama réew te bu ma deewee it nañu xam ne maa ngi bàyyi xel ci sama réew mii muy Sénégal. am na solo mais dañoo ne bii bi moom dafa jaaxal ñu bëri. waaw jinne la jinne la
jënd la mais da nga ne jinne bu góor bi dafa soxor. waaw moom moo ñëw ne ma xam nga ñetti jigéen ñoo nekk boor bi benn bu góor bi moo nekk boor bi su nekkuloon bu góor bi heure bi multimilliardaire lay doon parce que bi ma commencé am xaalis dafa ñëw ne ma damaa war a nangu xaalis bi de dafay wax xam nga ne ma di ko dégg barke yonent bi billaahi ak lu ma ziyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël sama jëbi teg ko ci kaaba gi bu góor bi moo soxor loolu mos nañ ko wax sama papa nee nañ ko sa doom bu jigéen bi mu ne ko ana moom mi ngi sëy mu ne ko tàggoo nag borom kër de këram de mu ne ko du gaaw am borom kër sama papa ne ko lan la mu ne ko dafa amee rab bu soxor waaw loolu man mun ma ci xam nga ñaaw ma gumba ma pattu ma laajew ma mën naa toog mën naa fóot lépp lu jigéen def mën naa ko mais moom la rek. mais est-ce que nag boobu doo ko wax mu bàyyi la wala mu dindi si yow waaw wax naa ko mu bàyyi ma wax naa ko na ma bàyyi ci kii ci match yi final bi ma ko ñàkkee dama mer trop ma toog suma néeg di déconné di wax di yuuxu di saaga léegi nag bi ma tëddee nelaw mu ñëw mu ne ma baal ma dama laa bëgg rek fekk la ma déconné xale yi sax dañoo daw ñëw di ma xool ba xam lan kan laay waxal instant boobu tayuma ko nag maa ngi déconné mais ñëw na nee na ma baal ma mais man moom bugguma ko vraiment bugguma ko ku may yàqal bugguma ko nit ki du choisir boppam yàlla moo lay booleeg dara mais nekkul lu ma bëgg ndax sama réew mi ku ma ci mënta ànd ak man defal ma ci li ma bëgg nga dem vraiment kooku moom caaxaanew ma ko waaw bu ma sañoon nag damay correct comme doomu aadama yi duma wax sax yore sama borom kër di sëy maanaam jaamu suma borom ndax day mottali jaamu yàlla mais man du man maa ko dogaloo suma bopp suñu borom la rek waaw dama koy delloo rek moom dina ko saafara waaw. ah bien sûr waaw bañ a am incha allahu rabbi dinaa am borom kër de moom parce que avant ma doon am borom kër dafa jafe woon yàlla boole maa koo xam ne moom laa amal sama ñaari doom ñu wax ko moom dafa jóg mu ne moom daf may takk ba yàlla def mu takk ma am ay seex ñu gaañu ñaari doomi góor laa taawloo ñu gaañu ma ne amul problème incha allahu rabbi dinaa am njaboot yàlla mayaat ma yeneen ñaari doom may amaat jëkkër ak jàmm àdduna bi xaar leen ma dina am jëkkër ju baax incha allahu rabbi